yee man góor laa nag man nekkuma si yenn gars yi détails yi ñu nekk parce que li tax du ma nekk si yooyu dafay am yoo xam ne man sama dignité mayuma loolu te man bu fekkee gars yi nekk nii moo leen di may tey li ñuy def seen poste man du ma am. bonjour wala bonsoir dalee nag jàmm ci Faram Facce TV kaa am na diggante Papa Boy Djiné ak soxnaam gars yi ñu déglu vidéo bi bu leen fàtte ngeen partager like commentaire wax seen xalaat ngeen abonné day doole seen bito lépp ñu dugal ci information da ngeen koy jot ci na mu gën a gaawe acca ñu dem ñu seetaan vidéo bi. déedéet man du ma am déedéet barke alxuraanul karim du ma am mais sama ay moroom laay waxal. nañu bàyyi xel seen bopp lu ñuy dugg nañ ko xool bu baax lu ñuy def nañ ko xool bu baax sëy du benn fan du ñaari fan du ñetti fan sëy en vie la nit koo xam ne ngeen di ànd nga taxaw devant la public mun a wax kàddu yoo xam ne tey bi nga ko waxee àdduna ku nekk la doon woo nga dégg si lu nekk tey ngay toog ñuy wax lu nekk ñuy wax lu nekk ndax lan benn nit yow nga dee rek ne yow loolu la. sama làmb lu ne dégg naa ko si lu ne dégg naa ko sama làmb lu ne mais dafa metti te am na yoo xam ne maanaam loo koy gën a denc sa biir xol rek muy gën a metti sa biir mu lay gën a metti te metti boobu mu lay metti après ëllëg mu lay poussé yow après yow nga toog nii si ay internet naan c'est-à-dire fi la xarit jaar wala di yàq nit wala di wax nit lu ñaaw man dinaa ànd ak nit si gore ba xëy dee képp koo xam ne xam naa la yaa ku munti doon moo xam sama xarit la moo xam jabar moo xam mag moo xam ku munti doon bi ñuy ànd ci baax nga ma xamee te booy dem ci baax nga may bàyyi barke alxuraan dara mënu ma bonal ci kaw suuf du dara amul dara lu ma mën a bonal man ci baax la ma nit xamee te ci baax la ma nit di bàyyi ba keroog may sàngoo suuf fi gars yi nekkuma fa déedéet man mun naa wax ju ñaaw mun naa wax nit lu ñaaw te du mujj fenn te ku munti doon bu la neexee loo bëgg mun nañ ci dem barki alxuraanul karim lu mu munti doon nag soo bëggee ñu reyande soo bëggee lu la neex defal parce que man awma kenn koo xam ne damay tëdd di la bàyyi xel du kenn du mbindeef du nit bu yàlla bind boo xam ne damay tëdd di la bàyyi xel su ma naree ragal doomu aadama bu yàlla bind yàlla ma safara jël adiya parce que àdduna ñaari mooy li ma sànq ñaari rek moo fi nekk dee wala kaso man bañ ma dem kaso bañ ma dee barki alxuraan te am na ñoo xam ne tey dañuy nekk si internet di def seeni affaire wala ay di giré te kuñ ci yóbbu jox la convocation barki alxuraan karim boo yeggee doo wax li nga waxaatoon yee man ragaluma dara nag mais am naa lu may bañ am naa lu may seet parce que doomu góor am na yoon yoo xam ne moomu ko doomu aadama nag li ñu wax rek yàlla buy defar maanaam yàlla buy defar day mel na kuy yàq mais nag sant yàlla quoi mais li nekk sama biir xol non man yàlla laa koy seedeel quoi man ki ma doon man yàlla laa koy seedeel man ki ma doon man yàlla kese laa koy seedeel seedeelu ma ko benn doomu aadama bugguma benn doomu aadama bu ma waxal lu baax parce que ki lay waxal lu baax suba bu génnee si biti xolam moo lay waxal lu bon man bugguma ku ma waxal lu baax parce que man sama bopp man xam naa sama bopp xam naa man maay kan xam naa man maay ban doomu aadama ñëw ma kenn si dara kenn musuma gis fenn fu may taxawaale wala may def fu ñàkk fayda te ak ma kaa mën nag man su ma neexee def lu ma neex kenn du ma si kenn mënu ma def dara du kenn yàlla bindul kenn ku ma mën a def dara li nit di ragal wala li nit di sóoraale man sóoraale moo ko sama bopp parce que xam naa ko man xam naa ko quoi mais dafa am yoo xam ne barki alxuraanul karim billaahi wallaahi taalaay non fi muy jëm du neex quoi billaahi wallaahi taalaay fi muy jëm du neex te man am na yoo xam ne kenn xamee wu ma yenn yi dafa am na yoo xam ne ñoom mënuñu la xam li tax mënuñu la xam parce que dëkkoo ak ñoom
am na ñoo xam ne réseaux sociaux bi rek moo la boole ak ñoom man bañu ma ko ma waxal lu ñaaw mais su jàkkaarloo bët ak bët man mënoo ma waxal lu ñaaw parce que xamoo ma àdduna nañuy waxante dëgg di bàyyi xel nit ku nekk sa bopp loo koy waxal ci lu ñaaw non xoolal sa bopp ndax yow doonoo ko góor nag ñaar rek lañ lay toppee mooy góor da ngay nekk góor wala nga nekk nday jigéen góor da ngay nekk nday góor wala nga nekk nday jigéen te man góor laa man xam naa ne man góor laa am na yoon da ngay dem rek si nday maar man yii kenn xameewu ma ko kenn xameewu ma genre affaire yu mel nii parce que dafa am yoo xam ne man dépassé naa ko quoi man gëm naa ne lu neex dama ko war a dund lu met dama ko war a dund mais dafa am yoo xam ne ñoo xam ne dañ lay nday poussé si yoo xam ne doo katt doo xam nday sax lan ngay def doo ko xam te sama xol moo jeex quoi parce que du doomu aadama yooyu ñoo la war a dund genre business yooyu dund yooyu yow nit ki li nga ko war a yow li nga ko war a ji rek la war a delloo quoi la fa war a nice doomu aadama nga ànd ak nit ci ngor ci jom ak fulla yow muy metti ci côté am nga xam ne yow kii tey su ko neexoon tey mënoon na dem mais déedéet nga jàpp rek teew bàyyi na yow doo bàyyi parce que yow góor nga am na looy jom am na looy rus mais dama sonn quoi dama muñ ba muñ jeex te nit ñi duñ ko xam yow duñ xam lan ngay dund quoi duñ ko xam parce que yow yaa ngi toog rek cool sa cool yow nekkoo si ay réseaux sociaux taxawaal woo demoo fenn dikkoo fenn yow chaque jour yaay say business noo mën a amee xaalis noo mën a dimbalee say famille noo mën a gérer sa famille léegi après ñoom ñoo lay jéem a pousse dóor la ci kaw sénégalais yi ñoom ñoo la koy def ñoom seen biira ñoom la quoi parce que dafay am yoo xam ne yow doo ko tal te nit ki loo talul yow après yow pour ñu yàq la ci wala ñu waxale lu ci ñaaw dafay yomb li ma wax nag léegi-léegi rek loolu laay waxaat man soxla ma kenn ku ma seedal lu baax sama jëmm man parce que man su ma wéetee xam naa sama bopp su ma baaxee xam naa su ma bonee xam naa man su ma baaxee xam naa su ma bonee xam naa te su ma ay mag yu ma nekkal ak su ma ay rak yu ma nekkal ñoom xam nañ man maay kan keneen ku mënti doon loo mënti waxal sama mag sama yoon nekku si su ma ay mag laa dëkkal yu ay jigéen ak su ma ay rak mais man xamuñu si man lu ñaaw te maag ñoom ñoo dëkk suñu biir kër defuma lu bon waxuma lu bon damay gérer nekk sama bopp kuul sama kuul jàpp sama ñaambur kenn dégguma si dara mais am na ñoo xam ne maanaam ay dëmm sax a leen tane dëmm moo leen tane billaahi wallaahi taalaay mais lii nii maanaam lu ndaw la rek lu tuuti la quoi man li nekk sama biir xol quoi li ma war a génnee pour sénégalais yi xam Papa exactement mooy ban doomu aadama kii maanaam lan lay dund kii lan la quoi lan mooy problème am exact lan moo tax àdduna jàmbaar moo jafe nekk jàmbaar moo jafe gars yi nag liñ foog jàmbaar loolu du jàmbaar mooy mu metti nga gérer ko mu metti nga gérer loolu mooy jàmbaar bu mettee nga gérer loolu mooy jàmbaar kenn du la dégg si dara kenn du la dégg si lu ñaaw kenn du la dégg si dara loolu mooy jàmbaar du xaalis du kër du oto du dara parce que am na ñoo xam ñu ngi yor ay millions te nekk ñu jàmbaar parce que dunduñu lu metti xamuñu ko man nag xamal ñan ñoo tax may wax ñi nga xam ne ñoom seen propre ñoom li ñuy xaar ak li ñuy dund mooy yàq góor gu leen gën nday gën leen bàyyi ñooñ ñoo tax may wax te loolu jaru ko ànd na rafet su demee bay ñaaw kenn ku nekk na dem su naree ñaaw kenn ku nekk na dem
yàlla moo la booleeg nit ngeen di nekk te yàlla tax su naree ñaaw jarul sax wax ci du bari kenn ku nekk na dem nday yoonam après mu jeex mais da ngay ànd ak nit tey ngeen nekk si muy nice tey suba ginnaaw suba après tey mu war a ñaaw après tey yow nga mën a def sa loo xam ne yow si nit koo xam ne nekk ngeen ñaari at wala ñetti at wala juróomi at après kooku ngeen ne nit ku baax la après nga gisee nit yoo xam ne dañ lay encouragé boo fi génnee bañ ay bët jooy la fii ñu commencé di la yàq loo xam ne wala di la wax loo xam ne yow ñoom du ñu xam te seet man li may wax chaque jour rek am na yeneen nit yoo xam ne amuñu xel li tax amuñu xel mooy dañuy toog rek seen kër yor seen téléphone gis benn papa wax lii wala wax lee rek après ngeen dal ci kee wala kii génn wax